tay dañu ñëwoon PLB ñu tax ñu jikko ñëw dañuy def ay rencontres décentralisées ndax kenn ku ne xam na ni FONC plus de 30 organisations associations paysanes du gën a bëri nag ci suñu ay rencontres kees lañ ko daan defee waaye dañoo gis ne léegi il faut que ñu koy décentraliser dem nemmeeku ñu suñu nawle yi lan la ñuy def waaye il lay ñëw bi dëggantaan mooy vraiment ñu xoolaat suñu plan d' action bi nga xam ne moom la ñu defoon daaw càmbar ko def bilan bi waaye nag xool yan jafe-jafe lañ ci am ak tam defal beneen plan d' action boo xam ne mi ngi tàmbali ci mois bi ba jëm 2024 ci mois bi donc un an loolu moo ne fi ñu di woon tey nga xam ne le bureau du collège bépp moo ñëw ak quelques président du collège yeneen association yi nga xam ne si ñoo nekk membre fond ak tam jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk au niveau de la FAPA kon vraiment rencontre bi doonoon ñaari fan tey dañu ñëwoon visité vraiment unité de transformation bi nga xam ne moom la FAPA defal jigéen ñi mu ñëw bi ci liggéey mu doon loo xam ne lu am solo la te kenn ku nekk ñu war cee inspiré xam ne li ñuy bay dañ ko war a mën a dundee dañ ko war a mën a dundee ci fànn yu bari ndax dinañ ko defar dund ci ginnaaw pour ñu tàggatee ba pare ci les normes d' hygiène et de propriété ñu defar ko dund ci waaye def ci ko yóbbu ci exploitation familiale yi defar ci ak ñi nga xam ne vraiment yàlla dogal na amul jot wa illaa mënuñu tay cere wa illaa ñu defal araw kon loolu bokk na ci li nga xam ne moo tax unité bi nekk ci tey te fii nga xam ne fi la nekk ci kër gi lépp loo xam ne si manifestation la cérémonie religieuse donc bépp cérémonie dañuy ñëw solliciter leen vraiment ñu defal leen kon loolu dafa am solo ci ñun ñu ñëw fi nemmeeku li nga xam ne moo fi xew ndax presque dafay servir de vis d' échange ndax am na ñoo xam ne mosuñu foon a ñëw am na ñoo xam ne mosuñoo na gis ñu tey bi ñu ñëwee fi gis ko am na un plus boo xam ne vraiment yokk na ko ci seen xam-xam.